jël discours bu original, discours boo xam ne aussi day dellu si jàmm. Waaye nag dafa am jàngat beneen bu ma ci gis ci woote bi ñuy wootewoo jàmmoon te sëriñ bi woote ci daaw mu def ko ci Casamance ren ñu teg ñu firndilaat ko. Mais discours yooyu jàmmoo ji ak yépp laytaay bi sëriñ bi jiital dañ koy faral di fàtte te muy laytaalu diine. Sëriñ bi bala mu lay woo sax ci jàmmoo yeen acteurs yi nekk leen benn woo ne leen d' abord ci ñu parce que jàmm ju àndul ci dëgg bu àndul ci diine naxante lay gën a dul. Moo tax soo seetloo suñu moytuwul dañ koy def tradition boo xam ne dañuy foog ne dañu nax sëriñ bi wala danañ nax keneen mais seen bopp dañuy nax. Parce que sëriñ bi su la wooyee si jàmm te nga xëy rek ne waaw jàmm ji ñun ànd nañ ci nañ nekk benn te amaana nekk benn boobu laluwul ci dëgg te laluwul ci diine ànd boobu du yàgg. Moo tax sëriñ bi jiital dellu ci yàlla fàttiliku ko yàlla ba pare indiwaat ànd. Donc loolu pour man dimension bu am solo la. Beneen bi ci mujj mooy tey ji je crois que tey Barki Démb rek yaa ngi dégg ñuy wax fii diplomatie Sénégal daje na. Sëñ Moussa wax nga ko léegi. Sénégal il faut que ñu arrêté autorité yi su màggal wala gàmmu jotee rek ñu ñëw def discours wala sëriñ bi def discours rek ñu ne waa góor am na solo ñu delluwaat. Bala ñuy gën a déggal Serigne Touba wala kilifa diine yi fi jaaroon ñu jël seen wax bañ ko rek amplifié bu màggal amee mais ñu dund ko. Ni ñu koy dundee mooy xoolal lu wàllu diplomatie tey su dee dañuy wax diplomatie économique parce que diplomatie bi ñu doon indi mooy diplomatie politique ak humaine. Léegi gis nañ ne diplomatie économique concept lu bees mais wax nga ko léegi diplomatie bi Sénégal am diggante Tijaniya ak Maroc diggante kër Serigne Touba ak Mauritanie ak li xew ci àdduna bi yépp ba ren états unis ak fu ne Sénégal France ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo di talibé ñu def fa ay manifestation culturelle yu mag marche ci mbedd ya xam nga diplomatie boobu moo gën a rëy. Mais tubaab bi dafa am lu mu fi bàyyi loo xam ne ba léegi ay njeexitalam mu ngi fi danañ ko wax ni ci kaw autorité yi mais danañ ko ragal ci application parce que dimension religieuse bi mënuñu ko jékki suñu wax suñu diplomatie parce que moom dëgg nag mooy diplomatie. Beneen bi moom mën na am sax naxante mën na am jàmmoo boo xam ne ci kaw ni lay doon mais bu diine ji duggee rek nga xam ne diplomatie bi dëgg ci la jóge. Moo tax loolu laay invité waat mbokk yi ñu gën a xam ne tey ji njàngaleen Sëñ Touba du rek wëy ko ci du rek ñëw rek autorité bi fekkee ko mais naka la ñuy defee ba li Sëñ Touba woote woon ñun ñu dund ko. Sëñ Touba bi ñuy bañloo nasaraan bañloo wuñu deram déedéet ay jëfinam la ñu bañloo te pourtant tey la ñu gën a woote woo ne ñu ngi ànd ak moom tey la autorité wala parti d' opposition bu ne woote woo ne tey la gën a wuyu ji discours Sëñ Touba mais tey lañ gën a sori njàngaleem Sëñ Touba parce que soo demee ci école bi doo fa gis njàngale Sëñ Touba doo fa gis njàngale Alhaji Malick. Soo demee ci application valeur yi wax nga ko léegi lan mooy rôle diine ji ci réforme institutionnelle doo ko fa fekk. Finalement li tubaab bi bëggoon la ñuy nekk mooy dañuy won suñu sëriñ si comme ñu nga xam ne mënuñu leen roy. Defe naa Serigne Saliou moo daan wax ne suñu demee ba jàppal nañ Sëñ Touba du ku ñuy roy keroog la seytaane lalu nag suñuy xel. Donc loolu defe naa lu am solo la ñu fàttaliwaat ko. Tey jii ñuy wax ci réforme institutionnelle wax ci réforme enseignement supérieur tey ñu wax ci réécrire histoire Sénégal parce que Sénégal ba tey jii ñuy wax amuñu suñu histoire officielle. Suñu histoire yépp histoire influence occident la. Suma benn rak léegi bala may ñëw ci émission bi daf may wax ne dafa am benn tubaab bu mësa laaj suñu benn mbokkam ne ko lu yéen da ngeen am ndekee dëkk bu ñu tuddee Saint Louis ci Sénégal mu ne ko waaw mu ree ba daanu ci suuf xam nga dëkk bu am histoire bu approprié wu histoire boppam am na yoo xam ne mënu na cee ñàkk suñu ay mbedd tey suñu culture suñu constitution suñu droit positif wax na ko léegi suñu code de la famille loo ci gis rek occident mu ngi ci am doole lool. Tey ji banque mondiale FMI li Serigne Touba bëggoon ñu def mooy ñu libéré wu ci bépp fànn ci koom-koom ci xalaat njàng tey ji lañ gën a sori njàngaleem Serigne Touba. loolu nag lañu war a déclaré wan leen ne màggal gi baax na ngeen ñëw ci lool baax na ngeen déglu discours lool waaye discours bi sax amaana toll nañ jamono joo xam ne waru leen ko sax dégg amaana di ko commenté waaye da ngeen ko war a gëstuwaat su ngeen delloo rek jëm ci application. jërëjëf xam naa ne li ñu nee ne fukki minute ak nangam comme tey dañoo am jafe-jafen ci bind numéro téléphone yi ak titre bi ndax ay bagage yu bees yu ñu yor yoo xam ne xam naa ne ba tey am na rëy léegi nag
mbokk yi li ñu déssé ku bëgg woté man nga woté au 88 628 08 18 88 628 08 18 88 628 08 18 ko tan ñu mëna la gënaaw li ñu déssé bari wul la latan nit ñi di woté ndax loolu mo wax rek lu am solo la man comme ni mako wax barki dembu wax na ko ci ben débat bi nga waxé ci waxtane bu nopi ñu waxtane ci afro éducation et de la crise de valeur mané waji mu am bay bu señ babu wax né inna allazi lam yakhsha rabbal alamin laysa bi alamin wal afna fun mané ko ñaari baat rek buñ ko commenté ci lolu gis ñun complexe biñu dal fièvre biñu dal rek bay bi mëna ko firi mu né ma naka la mané ko señ touba dañé ku ragalul yalla lo mëna xam ak diplôme bu mëna don lum kawé kawé xéréñ go mëna xéréñ dénga lola du jariñ dara mok séroyam mané ko nak le sénégal officiel mom néna ku ragal yalla ak lo meuna xam xamu dara te lolou mo nek deug moy de 20% ñoy wax français buñu démé ba tay ni manam teunké di wax borom xam xam yi bo lu Seigne Touba bo lu Mam Alhadji Malick mbolem liñu way ci poésie ci xam xam ci def lepp néna Sénégal képp ku jangul français yow comme analphabète la manam yow amu ben atté wala ben dugo ci dem lolou muy lu doy war lu dis lo xamantene bi do wona ko set Seigne Touba neena ku regalul yalla lo meuna xam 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 bu dara Senegal officiel mom neena ku ragal yalla do borom xam donc lolou donc neere bu neew mais dañ koy wax lolou ñu dund lolou ñu dund kon nak ñu baña faté baña complexe xamni am nañ ay kon ma koy waxe Touba bi ñu fekk ñu ñu yegg ci kawé garab ak ñu dul sol yéré lolou xeyna bu amé fenen la am mais fi bu fi ñew fekk nañ fi l'islam fekk nañ fi ñu am seeni mamalik les allemands mi am seeni tribunaux yor di talif lo xamne bi ba l'islam duggé sénégal ba légui ñom sax def nañ ci lo xamantene bi fa l'islam joggé won danaka néwmu mënu ko wayé ñewu ñen ci dara kon nañ bayyi complexe bi té nak xamné ñun la nga mais pourquoi nit ki am droit seen laïcité bi ni ñu tëggé donc ñu mu tuddé les fanatistes manam les fanatiques de la laïcité la leen tuddé pourquoi ñu jox na Sénégal diine bokkul ba pare ne indi ñi nga xamante bi ñoo ne diine comme drogue la manam ñu nangoo ñu mën a manam former parti politique teg ko ci xalaati Marx teg ko ci xalaati donc Lénine teg ko ci xalaati Mao Zedong te kenn amul droit au nom de la laïcité à la française sauf parti teg ko ci xalaati Seydou Ba wala xalaati Alhadji Malick donc loolu donc c'est une injustice parce que loolu fekk xamul ne donc le clivage bi nga xamné mo am entre le Sénégal officiel et le Sénégal réel lolu dañ ko wara remettre en question soralé xamné luñ mëna wax donc le Sénégal réel et majoritairement donc musulman lolu woné wut né parce que lañuy ñuy manam xébalé suñu diiné lañuy ñuy manam xébalé suñu kilifa diñu andil luñu jëgani même politique de décentralisation sur France défé ñu def bu France né li ñu né li bu koku wax Saint Louis Rousse ndax né ñun mais loolu vraiment koku dañu wara xamné loolu no pas dire que manam bëgg and ak adina bi bëgg dox ci li ci nek fekkenté né bi la colonisation est finie donc mais waruñu continuer di subir donc les effets pervers donc de la colonisation ci kaw Seigne Touba loolu la ñëk di Seigne Touba bu mu joggé né fa lay soñu jibu sawadisme sa faatir fa daaw so fami daw né ñuul toxto gatt xel té itam mu jëñëw taxu de gëna ñu xam xam ñi la jitu ko ci Moustapha Seigne Mourtala buñ amul ko wote téléphone bi yow lan moy sa cadeau bu mujju dara jëf señ bi sama cadeau bu mujju moy li ngeen mujju wax rafet lu ko lool moy nañ gëna xamaat suñu bu baax baax ñun julli gi nak ma ngi ci djublu ñun ñi nga xamne ñoo ngi fasiyene tanku ci njangalam Seigne Touba wax nga lu am solo señ bi Seigne Mohamed Barra suñu bakkat wax nako dafa malne ñi nga xamne ño fi nek legi ci nekkal fi Touba bi sax noonu lay ma tuddé no taxone Seigne Touba di xex lu daj lu nekk lim daj mo taxone suñu mam yu bax yi Cheikh Hadj Malick Alhadji Abdoulaye Niass ñep di sonn waye dafa malne ke ñom tayé buñ balek donte nuru nañ ne gañu nañ ñun waye dafa malne dess na ba legi ndax liko dessal moy li ngeen wax ni moy ba legi ki nga xamne mom lañu jappé ñom borom xam xam ki ñu jappé intellectuel ki ñu jappé mufakkir moy ki nga xamanteni genn na ci seen jangale mom rek moy jangale mom nga xamne day sori lo nit yalla jangale mom nga xamne day dindi ci nit valeur yu bax lool nak ñun ñokoy bañ ñu ko bañ rek moy li
nañ delu wat suñu jangima jangale man ni nañ gëna xeyma yoy lolu bax bax gën ko deppele jamono bu bax bax taxa bëgg ndaw ñi ñepp man ci yag ci bari jotaay yu mëna yaakar nak li ngeen wax ni legi ku ko deg ci am xel di xalaat man day wax di yalla yem na ma lol ci dafa man suñu mag ni xamoon nañ li bu bax bax xamoon nañ ni lu mu yag yag am nañu fi nek ño xamanteni ba dina tukki kep ku woti wut seen wote bobu duñ la jappé nit sax am dof lañ lay jappé bo amé xam xam sax xam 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 bu baaxu duñ ko jappé motax duñ la jappé sax borom xam xam japp nañ ni amo ak sax ci wara wut candidat pour mom rew japp nañ ni amo ak sax ci yu bare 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 moy kep ko xam laal nga ci l'islam lool nak dafa malne ñun dañ ñoo nax fexé bañ di ci dund mu malne dañ ko dañ ñi ci andalo ci kan defé nañ ñu ci bari ñak ko xam tax wa yaaka na kum léré non japp nañ do ci and way nak nañ ci jog bu baax baax bayyi xel loolu té diko xex nak luñu man bañ ci tay yaakar na nak dara rag ñu ci baax débat yi melni nga xam def nañ ko Seigne Touba li mo xon amna solo lool né Seigne Cheikh Rafa ko lek balé ci jibu sawadu jismis safahatul fata wa su'ul fahmi ko xaat benen yoon né farisi yi jibu sawadu jismi adam fawzin bi azim qismi moy ñool taxut nga am cër bu mag ci japp na né buñ jappé lool ñun wala roger ko fonk ko bu baax baax mom ndagam kanena mëna am benen cër wa yaaka na ñun ñoo lu ne rek ñok gëna man ndax bu dé ci xam xam bi am nañ ko alhamdullah bu dé ci nité gi bu dé ci jikko yafé dañ mëna sayto mbir mu mëna doon yaaka na ci l'islam ci la gëna amé ci kër gi ci la gëna amé nañ ci jëma yew bu baax baax rek ñi ci gën ci yé suñu jabor gi nga xanté mom la ñam moy ca baña décourager ci ñom di leen bayyi ndax bu ñen télé bayyi rek yaaka na dañ leen kepptal jëm leen fi nga xamanté ni fi la ñu ñak solo ñi jëm lol yakarna buñ ci sonné rek insha allah taala ci ñu rafet ñott ci nak né bada l'islam khariban wa sa'ud khariban ci rafet ñott né kalimatullah al-ulya manam lu metti metti nañ xamné deug ñi ci nek buñ ragal buñ néwé ala kulli hal yalla ñom la andal motax ñoy am doole bu faaw rek motax suñu doone yi nga xamné mom lañu suñu maam yi bayé suñu dustur biñu fi suñu maam yi bayé ci mu jëgé ci yalla subhanahu wa ta'ala ci valeur yu am solo djuk ami teggine djikko yu bax yi ñu fi baye nañ ci moy bu baax baax ci teeku lanen lu ma doon nak luñ ko rafetal rafetal luñ ñu dem agale ñu ci ne da naka bo ci jaaru do meuna dund ci aduna ci do meuna nek ambassadeur do meuna nek ministre xawla gëm lo le sax sañu wut parti nañ baña nañ dëdd lolu xamne kat lolu luñ ñi naxé rek la waye li ñu nek buñ ci saxé dañ am aduna alakhir waxé na ko alakhir duñ ko saxé kenn inshallah señu mo barokon yow lan mo don sa kaddu gu muju wa man de kaddu gu muju gi moy gëna dolel rek li nga don wax sank xam nga nax gi wessuul senegal wala liko wër yeb héritage bi ñu am ci walu diiné bi colonisation ñëwé étape bobu déjà jëm gi mu ko jëma faasé té mu te ndax taxawayu mag ni melni serigne touba ak mag ni fi jaaroon mu dem ba tay ji ñu répété lolu manam ba légui salfa ñew ñoko jalgat manam bayiko muy continuer xam nga sénégal suñu wax lettré légui wax na walu intellectuel yi ñu dañ tuddu ci réew yi bo ci xolé ci ay siècle ay intellectuel yo xamné ci langue arabe lañ ko doono université pire sa ñoxor ñi fa génné yépp ño dem yobbu islam tassaré ko non seulement ci aduna mais ci xam xam ak ko parce que dañ ko jangol match ci lool langue arabe dugul na ci sénégal wala ci suñu gox yi am ñuy wax 8e siècle 9e siècle colonisation 15e siècle la fa dugg touba bi muy wax tay ñi ñuy wax ne kuko déggul do intellectuel bala mu fi dugg fekk ay siècle nit ñangi bind ci alcorane même touba bi comprendre on nako ba bi muy yonne fi ñi fi ñëk ci colonisateur yi da lañ daan jàngal lakk arabe ñu mokal ko parce que xam nañ ne moom rek lañ mënoon jëflante ak ñi fi nekkoon beneen bi may jéxale mooy dafa am lu ma jàng ci màggal yi ba ci mujj gi ma gën ko firndeel suñu borom bu ñu wax ci alquran waxtasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu yéen jullit ñi nekk leen benn noy ci buumu yàlla mi te bu leen taxaliko firnde bi dama koy gis te mu nekk lu rafet xam nga jullit ñi sénégal bokk na ci li tubaab bi fexe woon aussi mooy fexe ba ñu tas leen ci ay pàcc-pàcc te ñu bañ a déggoo ci benn buum xam nga damay wax benn sama benn xarit ma ne ko soo doon gëstu maam jaara buso lu ko yóbbu poroxaan di nga mën a xam jullit ñi njëkk ñi mag ñi nuñu nekkee woon benn parce que Maba Diakhouba bi muy woote ñu jàppale si ko pour
jamarlo ak nasaran bi